ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi ci vote bu dimanche bi la weesu dinañ dalal itam suñu gan Moustapha Sarré moom mooy coordonnateur daara Cheikh Anta école du parti bu Pastef booru 8h45 xibaaru biti réew yi Ibou fële ca Mali la ñuy dem. waaw foofee nag mu mel ni période de transition bi jeex na maanaam ñi nga xamante ne ñooy junte au pouvoir li ñu joxoon askan wi rek ngir mën a xool naka la ñuy def ngir jébal ko civil yi jeex na. mu yemoog nag benn bés bu am solo ci wàllu taarix foofee ca Mali 26 mars yemoo woon ak ki nga xamante ne général Moussa Traoré rek dafa daanu woon foofu ca Mali ñu ne nag 33 ans après ironie de l'histoire terewul nag ñi nga xamante ne ñooy transition bi mën a jël dogal ngir mën a joxe civil yi rek li nga xamante ne mooy pouvoir bi ca Brésil moom taw bu metti bu ànd ak mbënd moom lañ fa nemmeeku ñu ne nag am na ñaar fukki nit ak juróom yu fa ñàkk seeni bakkan ci dëkk yi di Espírito Santo à Mimosolo nekk rek ci bët gànnaaru réew mi ñu ne nag jamono ji secours yaa ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir mën fa sauver ay nit. Tchad tamit constitution ba joxe nañ seen verdict nee na nag lu aju ci candidat présidentiel yu si mais Mahamat Itno Déby président transition bi nag ak premier ministre bi Succès Mara dinañ jongante rek juróom-benni fan ci weeru mai dossier yi nag nee na ci juróom-ñetti yeneen candidat yi moom dafa mel ni dañ ko classé ci jamono jooju nag waa Togo dañu adopté démb rek beneen constitution bu leen di may rek jamono ji mandat bu juróomi at la ñuy amal loolu rek guleet la ci réew mi te jamono ji nee nañ daanaka assemblée nationale ba adopté nañ ko soxna naata ñu yemale ko fii xaarani rek li nga xamante ne mooy ñaareelu pàccu xibaar yi. incha allah merci beaucoup Ibou Diouf ci xibaaru biti réew yi ñu ngi leen ko doon wax sànq ci ñaareelu pàcc bi Abdoulaye Cissé dina fi ñëw ci jàngat bi lan lañ mën a jàngatee ci élection bi lee weesu muy dimanche dinañ ci yaatal et puis de quoi est-il le nom itam dinañ ci ànd ak yaay